bismillah alhamdulillahi rabbil alamin sant yàlla bu baax sant yàlla bu wér ndax lii lu jafe la nekk jullit yàlla dimbale ñu woor weer koor gi nekk jullit yàlla dimbali ñu woor weer koor gi ba mu jeex loolu lu jar sant yàlla la waaye am na luñ ci mën jànge ndax dafa mel ne weer bi bi mu teroo yàggul waaye gis ngeen rek tey jii weer bi jeex lii mën nañ ci jànge rek kenn ku ne ci noonu nga xam ne sa dund tamit nii rek la sa dund mu nga xoore weer gii bu fekkoon yaa ngi góorgóorlu ci weeru koor gi di ko woor ni ware tey jii yaa ngi sant lool tey jii yaa ngi kontaan lool tey jii yaa ngi bari tiyaab lool bu fekkoon tamit nag góorgóorlu woo tey yaa ngi rëccu yaa ngi tey am lu la métti lool waaye weeru koor gi moom jàll na mënoo fexe ba indiwaat ko lépp loo xam ne perte nga ko ci perte nga ko kon lii mën nañ ci jànge lu bari mën nañ ci jànge lu bari li tax na ñu sax ci li nga xam ne moo ñu fi indi li tax ñu sax ci li nga xam ne moom la mu ko buru daan wax léegi lu yaatu la muy lislaam dafa yaatu bokk na ci li ñuy tax ñu sax ci mooy loolu li ñu yore mooy tarbiya mooy ànd ak ku mel na Cheikh Ibrahima ndax fii de bari na fi ñoo xam ne mën naa am heure bi sax daawoon na leen fekk jógguñ seen ay lal muy tëdd di nelaw fekk demuñ sax ci jullikaay wóor na ma ne am na fii waaye am na fi ñoo xam ne tey ji kooral fu ñu jógee ba yegg si fii loolu moo tax na maanaam ñu leen di ber ñuy bokk fu ñuy ne ndax nit ba fekkee danga ko faj ba wér wala ba nga jàpp ne moom tane na dangay fexe di ko ber ndax ñun ñëpp xam na ne jamono ba fi coronavirus bi nekkee béréb yi nga xam ne coronavirus bi dafa nekk ñi nga xam ne amuñ coronavirus dañuy mooy béréb yooyu dañ joxante loxo di tëj foofu di mooy balaa ñu wallante egg nañ ci jamono foo xam ne coronavirus bi mooy coronavirus bakkaar coronavirus maanaam xol yi wow coronavirus yàqu coronavirus aduna bu yàqu maanaam daj na aduna bi yëpp fi mu ne nag ba fekk yow fexe nga ba am benn xale ba nga génne ko ci loolu fekk nga amoon yeneen tamit ñoom nga génne woon leen ci loolu dama fexe di leen dajale rek soo amee keneen taf ci moo tax ñuy def fu ñu nekk rek di fa julli waaye ñun xam nañ lislaam xam nañ lan moo war ak lan moo warut waaye dañuy tarbi ay nit di leen defar bëgg leen defar loolu li koy firndeel mooy yow mii xam ne xam nga ñu tey wala xam nga waa Hizbu Rahmaan te am ñoo fi xam te xamoon nga leen dëmb soo leen xoolee tey jii niñ mel maanaam ak niñ meloon maanaam dëmb est-ce que wuti na jëwrin Cheikh Mahamadul Kabir yow mi yaa ma jege ndax amaana ñàkkul ne yow am ko xam ne xamoon nga ko fii bu njëkk te yàlla rek moo tax ma laaj la ak jamono biñ toll nii yaa ngi koy gis jamono boobu ak tey ban moo la gënal tey moo la gënal yàlla rek moo tànk yàlla rek wallaay kon dégg ngeen li wax te moom ni mu ko xamee bu noonu la fi bari ay morom bari na fi ñoo xam ne xamoon nañ nit maanaam nit boobu
nim mel tey moo leen gënal nim mel tey moo leen gënal nim meloon démb loolu nag moo waral liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké bi soo déggee muy wax liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké mooy nit ñi fexe ba li nga xam ne moo leen fi indi ñu fexe ba teg leen ci ndax bi fi liggéey bi ñëw lislaam nekku fi woon kay ndax jàngale alquran nekku fi woon kay ndax jàngale hadis nekku fi woon ndax jàngale fiqh nekku fi woon ndax jàngale nekku fi woon bari na waaye méthode bi nga xam ne woon Cheikh Ibrahima Mbacké indi maanaam moom moo fi amul woon loolu moo tax luñ am day fexe ba sàmm ndax lépp li nga xam ne moo koy sàmm mooy sàmm lislaam dafa dem ba yokku dem nañ ba nit ñi ay jullit lañ de dañuy tudd yàlla gëm nañ ko waaye dañuy def lu leen neex seen yoon nekku ci ñun nag suñu yàlla dimbali ba nga xam ne yàlla dimbali ñu mun sax ci lu neex yàlla ñu mun tamit képp kuñ gis ñu fexe ba récupéré la nga nangul ñu maanaam ñu tarbiya la ba nga set becc nga xam ne yow léegi ñaar rek ngay tal mooy sa liggéey ak jaam yàlla ñaar rek ngay tal sa liggéey ak sa jaam yàlla loolu li koy sàmm jurit bu nekk war na la nga taxaw ci maanaam loolu li nga xam ne moo koy sàmm jurit bu nekk war na nga taxaw ci liy sàmm loolu jurit bu nekk war nga fexe maanaam nga sàmm ko li koy sàmm kon loolu nañ ci taxaw bu baax a baax a baax nañ ci taxaw bu wér ñu ngi tàmbale woon ci benn nit ñu ngi tàmbale woon ci man mii tey gis ne liggéey bi àgg na tey fu bari ci aduna àgg na fa te koo ci gis rek ni nga koy nawee mooy jaam yàlla ni nga koy nawee mooy julli ni nga koy nawee mooy woor ni nga koy nawee mooy ragal yàlla ni nga koy nawee mooy bàyyi lépp loo xam ne moom la yàlla bañ loolu nag lañ bëgg maanaam mu daj ci jullit ñëpp ba dajaale sax ñi nga xam ne nekk woon ay jullit ndax ki nga xam ne mu ñu àndal mu Cheikh Ibrahima Mbacké mu jaddid la mu jaddid nag mooy kan mooy ki nga xam ne dafa ñëw ngir yeesal lislaam naam jullit yaa ngi fii waaye jullit ñi dem ba nga xam ne maanaam ñoom duñ def lu leen war ñu war seen diggante ak seen borom duñ ko def ñoom ay jullit lañ rek ñu tudd Mohamed ñu tudd Amadou ñu tuddal tur yu neex maanaam suñu wootee jàkk ja ñu dem suñu wootee fi ñuy feccee ñu dem foofu waa kër Cheikh Ibrahima Mbacké nag Cheikh Ibrahima Mbacké nag loolu moo ko tax jóg pour fexe ba loolu mu dindi ko fi adduna bi nag yàqu na yàquwaay boo xam ne ba fekkee ñun ñii taxawuñ parce que yéen a fi dindi wallahi day métti te ñu xam ne ñun ñii suñ soppulee yàlla du soppi ñun kay ñooy soppi yàlla dimbali ñu te buñ ci xeeb suñu bopp buñ jàpp ne yàqu-yàqu yu fi ne mënuñ ko fi dindi nag ay góor rek ñoo fi ñëwoon fekkoon fi jamono mu yàqu maanaam ñu dindi ko fi ñun nag yàlla dimbali nañu am nañ ko mel ne Cheikh Ibrahima mu jox ñu liggéey bu mag liggéey boo xam ne mën na defar nit ndax ba fekkee ñun ñoo gisal suñu bopp xam nga loo xam ne yow da ko doon dégg nun fii dañ doon dégg defar nit amoon na nga daan dégg ñu ne Sëriñ Tuuba da doon defar ay nit nga daan dégg ñu ne Sëriñ diw da doon defar ay nit nga xam ne defar boobu mag ñi daan defar ay nit ci loolu la ñu nettali ci gàmm yi loolu la ñu nettalee fu nekk di ko wax nit ñëpp di ci bég ñëpp di ci kontaan kenn ku ne di wax tey ay waaye man sama fekkee woon jamono boobu nga xam ne maanaam mag ñu baax ñooy di defar nit loolu nag xoolal loolu ñëw na ba fi xoolal Cheikh Ibrahima Mbacké loolu mu ñëw takk ndiggam jàng bu baax mu takk ndiggam jaam yàlla ba delloo si li nga xam ne maanaam moo fi nekkoon ndax yàlla li maye woon maanaam yàlla du maye di nangu li maye nit ñi kay ñoo saggan rek saggan ba nga xam ne maanaam góor yàlla fi ñu àggoon ci jaam yàlla góor yàlla fi ñu àggoon ci mun defar nit maanaam ñoo saggan ba mëntuñ ko def xëy na nag mën nañ ko wax muy di ko wax rek di ko nettali di ko liir ci téer yi waaye fexe ba defar nit ba nga xam ne kii noo ko nee jàkk nga xam ne kii kuñ defar la nga defar nit ba soo jëflanteel am moom nga xam ne kii kuñ defar la loolu nag moo manqué woon
loolu moo jaaxal woon ñëpp loolu ma taxoon ñëpp di dem ci gàmm yi loolu ma taxoon ñëpp di dem ci màggal yi di déglu waxtaani yooyu loolu nag mbokk yi ngeen xam ne Cheikh Ibrahima Mbacke indiwaat na ko ngeen xam ne Cheikh Ibrahima Mbacke fogg na ko mu liggéey ko dem ñor xom mu ñëw teg ko suñu loxo keroog man bi ma njëkkee ñëw ci moom kaamil alquran bii kaamil alquran la njëkkit la rekkit teg ko suma loxo kaamil alquran ñu tàmbale ci bi nga xam ne sus nañ daayir bi mooy liggéey bi ma ko jox nuur daarayni bii la ma jox nuur daarayni yéen ñëpp xam ngeen lu muy teg muy nuur daarayni moo nekk nii mooy suñ daayir bi muy daayire nuur daarayni Hizbur Rahman ànd taxaw ndaw ñi ànd taxaw leen fexe ba benn ndaw du sànq waxtu ak a jafe waxtu xoolal nit rek nga am sa waxtu rek nga koy bàyyi muy jàll ngay wax lu amul benn solo nga koy bàyyi muy jàll ngay xool lu amul benn solo nga koy bàyyi muy jàll ngay dox ci lu amul benn solo nga koy bàyyi muy jàll moo xam da ngay lekk moo xam da ngay nelaw te waxtu baa ngi jàll rek te waxtu boobu waxtu jumtukaay la waxtu bu nekk rek maanaam ab jumtukaay la boo xam ne dafa am loo ci waroon def te waxtu boobu maanaam waxtu yóbbaale la ko yow na waxtu boobu mu ñëw tanaf sa kanam mu ubbi mu ne dugalal fii li nga yóbbal li nga xam ne ma nga yóbbanti li nga bëgg ñu dencal la ko dugal ko fi 7 heures ñëw ci yow ba mooy dama fekk la ngay nelaw wala fekk la nga nekk ay bëli puy 8 heures ñëw nga am loo ci war def maanaam mu yóbbal la ka 9 heures ñëw 10 heures ñëw 11 heures ñëw loolu yëpp mu nekk ay waxtu yoo xam ne waxtu bu ne rek bis bu nekk weer wu ne waxtu bu ñëw du ñëwaat te dafa am loo ci war def 11 heures ñëw midi ñëw 1 heure 2 heures 3 heures 4 heures 5 heures gis ngeen ba nga ñëw 6 heures waxtu yooyu yëpp nag waxtu bu nekk am na loo ci war def waxtu bu nekk rek am na loo ci war def de waxtu yi dañ leen war defa maanaam ay jumtuwaay yoo xam ne yaa ngi xalaat waxtu bii def naa ci nangam beneen waxtu bii di ñëw nangam laa ci war def moo xam dama ci liggéey moo xam dama ci jokk mbokk dama ci wax lu baax dama jàng alquran dama jàng saay Sëñ Tuubaa yi dama ci waxtaane nit yàlla dama waxtaane lislaam nan la jëme kanam dama waxtaane maanaam nan la ñuy tarbiyee yow daal fexe waxtu bu nekk rek ak loo fa yóbbante ngay xalaat nag li nga yóbbante tey ji ci bis bi soo demee ba guddi ngay xalaat ñaar nga yóbbante wala waxtu bii dama ci defar nit dama ci woote di ci defar nit di convaincre nit fexe ba convaincre nit waxtaan ak moom xool lan moo nekk ci moom ci lu bon nga fexe li nga nekk ci moom ci lu bon nga fexe di ko dindi par ndànk-ndànk di ko dindi par ndànk-ndànk nga defar di installé ci moom yu baax par benn di ko def par ndànk-ndànk di ko def par ndànk-ndànk day xëy rek nit ku baax loolu nag mooy liggéey bi ñu xam ne nag kon nuur daarayni Hizbur Rahman ànd taxaw ndaw ñi ñëw na dafa ñëw ngir ànd taxaw ndaw ñi dañu fas yéene defar ndaw ñi fas yéene leen defar fas gis ngeen ñi defar bari na ñoo xam ne tey ñu yeneen réew ñu foofu te ñu leen xam foofu yëpp gis nañ ne ñi mel dañu wuteeg ñëpp gis ngeen Cheikh Ibrahima Mbacke dafa wutee woon ak nit ñi ni mel ndax moom dafa ñëw jël lislaam moom bokkul ci ñuy wax ne mu dul nekk am na ñoo xam ne xam nga nu ñuy def dañuy wax ne rek waaw mag ñi liggéey nañ mag ñi liñ def kenn mënu ko def nun kay nañ fexe rek yàlla taas ñu barki mag ñi nañ fexe yàlla taas ñu ci barki mag ñi waaye nañ fexe nun tamit ñu def lu mën li fi nekkoon jógewu fi tarbiya bi fi jógewu fi li may wax yéen ñëpp xam ngeen ko fii ñaata nit ñoo fi ñëw jamono bi ñu fi ñëw man xam ngeen li may wax nit ñëw na fii ma waxtaan ak moom jaam yàlla ba yàgg mu ne ma ah sëriñ man de moom musique moom mun ma ko bàyyi moom mu ne mun ma bàyyi musique moom mun ma ko bàyyi moom xam naa ne moom mu ngi may dégg waaye tey jii di waxuma la maanaam moom lu mbir bu gën a bon sax maanaam lu bon lu ma gën tuuti laa bëgg wax maanaam lu ma gën tuuti maanaam ni mu ko bañee moom ni muy defar tey ay nit nga xam ne tey ñu bëri defar nañ mbir moom ba ne tey ñu ñëw ci moom di wax ah man di wax di yàlla diw moo tax ma defar
gis ngeen kon loolu mu nekk la man fii lu ne nit di wax moom man nit ñëw nañ man fii mu ne ma man di wax di yàlla mun ma sàcc mun ma bàyyi sàcc loolu yëpp dégg naa ko waaye man damay naxanteel ak moom di naxanteel ak moom loolu noonu ma daan def nag dafa dem bi yàgg loolu yaatu am na ku ma ñaan dem mu ne ma dama bëgg ñaanal ñu murid diini bëri fi ma ne ko murid diini kay bëri nañ ba noppi ndax man léegi dama dajanteel ak nit mu yéeme lool te man du ma sax xam turam fekk daar ji fekk murid diini yu bëri yi defar nañ ko kon Cheikh Ibrahima Mbacké mun defar Cheikh Ibrahima Mbacké moo mun defar moom muy defar benn murid diin maanaam mu jël ko tul ko ay murid diin yu bëri ak ñi doon xeex murid diin mu luñ ko dara ndax murid diin léegi am na murid diin yoo xam ne tey ñu ngi Espagne am na ñu nekk Kédougou am na ñu nekk Maroc am na ñu nekk France am na ñu nekk réew yu bëri tey ñu ngi foofu di defar ay nit ñun lu ñuy def ñoom di koy def dajale ay nit loolu nag lañ fas yéene mu gën yaatu buñ ci am lenn lu ñuy seet nañ ci seet kan nañ seet yàlla kese dañuy xool ne nun l'islam bi lañ bëgg defar di leen defar benn par benn fekkoon tey da nga mun dem ci télé bi rek nga wax ci RTS wala TFM nga waxtaan ak adduna bi yëpp ñu nangu ko ci saasi loolu rek ngay def waaye duñ ko nangu dañu sax déglu kon kay yow da nga jël nit par benn par ñaar par ñett di leen defar soo leen defaree bañ baax nga ber leen nga fexe daal ñu bañ di jaxasoo nit yéen jaxasoo yi maanaam soo amee lu bëri ñooñu ñooy ànd di liggéey ñu ànd kon nag loolu ma tax foofu tamit maa ngi fa waxaale mbokk taale bu bëgg egg day muus di àndax ñu dul mbokk taale bi mbokk taale bu bëgg egg day muus di àndax ñoo ñu dul mbokk taale bi ba fekkee da nga bëgg gaaw àgg da nga fexe takkoo mbokk taale bi ñi nga xam ne defar nañ leen ba pare faj na leen den wér ñu nga fexe nga ànd ak ñoom soo ko defee rek ngay gën wér nga xam ne moom loo wér rek am na beneen wér bu féete kanam boo xam ne war nga ko def kon nañ góorgóorlu nit maan dafay fexe di rawante boppam di xool teyam ak démbam lan moo ci gën yow mi nga xam ne dem nga ba commencé defare tamit ngul arrêté sa defar bopp commencé yow tamit di maanaam di defar sa bopp di gën jàll di déglu Cheikh Ibrahima Mbacké déglu Serigne Sam di jàng kasaay Serigne Touba ñun Cheikh Ibrahima Mbacké moo jël secteur kasaay gi def ko ci ñun loolu la ñu yàlla defal loolu la ñu yàlla defal kon loolu lañ ko sant yàlla bu baax am na ku fi ñëw dafa xool mbokk taalibe yi ba yàgg mu ne waaye yow ñi moom lan nga leen jox ñu naan ko gis nga bu bëri ñi moom ay bali poète lañ gëm ay yu kenn xamul lañ gëm gëmul yàlla mun na baaxal nit dañ jàpp nit balaa mu baax ñu liggéey ko xoolal loolu rek xoolal àgg waay boobu rek xoolal nit ñi foolal foofu ñu àgg fàtte nañ defar mu ne fàtte nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tam doon defaree saxaaba yi lim leen doon defaree juguñu fi lan la leen doon defaree jàngaleen alquran jàngaleen diini bu set wecc jàngaleen ay jikko yu rafet jàngaleen lu baax tere leen lu bon nga leen di jàngal lu baax di leen tere lu bon ñu nekk ci rek te bañ bàyyi bu yàgg ñu baax xanaa dañuy fàtte Sëriñ Tuubaa bi mu fi nekkee mu defar ndaw ñi defar leen defar bu yéeme dañuy fàtte Sëriñ Saam bi mu fi jaare conférence yi mu daan def dañuy fàtte Sëriñ Murda yi mu def ci réew yi ak yi mu daan defaree ndaw ñi Cheikh Ibrahima Mbacké ñëw loolu noonu ñëpp nag lépp lislaam bépp defar bépp jikko lépp lu baax Cheikh Ibrahima Mbacké nag dajale ko gu leen ma de Cheikh Ibrahima Mbacké dafa ñëw fekkoon na fa Sëriñ Tuubaa dajale lépp Cheikh Ibrahima Mbacké boole waat lépp xool li méngoog jamono biñ toll nii mu xool adduna bi xool lislaam bi mu xool nit ñi Cheikh Ibrahima Mbacké bi mu ñëwee dafa xool adduna bi xam ko xam bu wér mu xool lislaam bi xam ko xam bu wér mu xool nit ñi xam leen xam bu wér mu tibbe ci lislaam bi maanaam mooy garab yi maanaam mu defar ko waaye nag mu tànn ci biir nit ñi ñoo xam ne mën na leen former ñu doon ay docteur ñu war a faj nit ñi mu ne leen ku leen faj rek ber leen faj leen rek di ber ba ma tax ñun su ma saa ñëw daal sax Cheikh Ibrahima Mbacké def ñuy ber mu sax ñëw ci moom di ko am nañu ko doon wax man ma yéen moom féete woon fi ngeen daan féete rek ngeen féete foofu rek kon sëriñ bi def ñu ber ndax dafa xam ne
dafa def ci ñun loo xam ne defu ko kenn Cheikh Ibrahima Mbacke dafa def ci ñun loo xam ne defu ko kenn bu koy wax di ko waxaat ma jàpp ne dama juum ma ne Cheikh Ibrahima Mbacke dafa def ci ñun loo xam ne defu ko kenn loolu nag suñ koy wax dañ koy sant yàlla te ku ne jàkk waa Hizbut Rahman dana xam ne Cheikh Ibrahima Mbacke def ko ñoom loo xam ne defu ko kenn loolu nag sant yàlla la loolu nag képp ko ci bëgg am da nga ñëw fii bu fekkee loolu rek moo la ñor bu fekkee dëgg ci yow rek da mu doon dëgg ci yow man de keroog bi ma ñëwee Cheikh Ibrahima Mbacke lenn ki te laa ko wax mooy man de li ma bëgg rek mooy lenn mooy mu nekk sama borom rek laa bëgg sama borom ki te moo fi indi leneen indi moo fi li nga sant Mbacke indi moo fi li nga la tudd di tudd maanaam yoon nangam indi moo fi li ma fi indi rek mooy yàlla suñu borom dama bëgg mu nekk moom dama bëgg jaamu yàlla maa ne ko lii keese moo ma fi indi mu nangul ma ko nag loolu nag képp ku jóg di ñëw ci kenn loolu rek moo la war indi ci moom mooy lan mooy yàlla suñu borom nga bëgg jógoogu moom waaye nga bëgg mën jaam yàlla ndax xam yàlla maanaam xam ne yàlla moo ko digle xam yàlla moo digle jaam yàlla xam yàlla moo tere mooy yàlla taxul maanaam nga mën ci nekk waaye taxul nga mën ko bàyyi kon foofu nga am ñoo àndal bu demee ci téere Sëriñ Tuuba mu ñuy wëññi ki nga xam ne dafay tukki di jëm ci yàlla bokk na ci wut ñoo àndal kon dafa mel ne xaw na naaj te am na ñoo xam ne fu ñu jógee dafa xaw sori maa ngi siyaar ñëpp di leen wax ne sant naa yàlla bu baax man de sant naa yàlla na ñëpp seedee ne man mii muridullaah man mii muridin di muridullaah sant naa yàlla na ñëpp seede ne man sant naa yàlla ndax suma aduna bii de lii rek laa bëggoon mooy di jaam yàlla muy neex àndax nit yàlla di ko liggéeyal di woo ay nit di àndax moom di jub bis bu nekk ñuy dolleeku di gën bëgg yàlla mu leen di jaral ma leen di laaj benn question waa Hizbut Rahman ñii ak képp ku waajur nga amee ci kale wala yow mi may dégg Pastef bu ñu am njàmbaar bi ñu am bëgg yàlla bi ñu am maanaam bi ñu ñemee coono bi ñu ñemee lu metti bi ñu ñemee joxe seen alal bi ñu ñemee joxe seen doole bi ñu ñemee lépp loo xam ne leen di may yàlla fan ngeen gis ci jamono bi ñu toll nii ku mel noonu fan amul loolu amul lan moo leen ko may da leen ko may mooy ànd ak nit yàlla bu ma sëkk muy Cheikh Ibrahima xool leen Hizbut Rahman ngeen xool beneen mbooloo ak mbooloo ku muti doon xool leen Hizbut Rahman ngeen xool beneen mbooloo dugg leen ci internet bi dem leen najara nit sax mu wut maanaam xaalis ñaar fukki junni mu tukki demal fu la neex ci aduna bi nga wër da dana tasante mbooloo ba mel ne Hizbut Rahman doo ko am def leen ko loolu jar na sax loolu dana jar sax kenn def ko jar na ko ndax fii de laa dëgg am kenn ku wax ne est-ce que jarul sax moom mu am lu mu def bu mel ne daal dafay mel ne day tooñ ndax ñu yóbbu ko tëj ko prison ndax prison yi fa ne mu defar leen foofu fan ngeen ko mos dégg boo xam ne nee na dafa bëgg maanaam bu fekkee dagan na mu am lu mu def soo ko defee ñu tëj ko ndax prison yi nekk biir prison bi maanaam ñoom mu defar leen ak jamono boobu maa ngi doon waxtaane bu dee dañu bëggoon fi amoon autorisation suñu autorisé maanaam ñu defar leen man de maa ngi ni di woote man de nguur Sénégal suñ mu dajale leen prisonniers yi yëpp ci aduna bi ñi nga xam ne ñooy def naka su dul noonu ci aduna bi ñu wutal ma leen fu ñu nekk dañu wutal ma lu ñuy lekk ñoom ñu boolee ma ak ñoom may naa leen benn at ma defar leen kenn dudu saccati bu fekkee Sénégal ñu ngi may dégg man maa woote loolu mun naa ko dañ dajale ñu nekk prison yi nekk Dakar yëpp
ñi nga xam ne man ci prison bu nekk daal bu gën mag nu mu tudd Rebeuss kan moo jiite Rebeuss maa ngi lay woo di la wax ne wal boog nga def nii bu fekkee mën nga leen dajale man ma yóbbu benn docteur danaa fi jëlee benn docteur gis ngeen bor yi di weex yi bu fekkee mën nga fi jël kenn da koy fay weer wala ma ko fay dar sax moom mu dem fa tuuti yàlla may mu defar leen ñi nga xam ne ñoo yore prison Ndar ñëw leen ñi nga xam ne ñoom la seen prison yi jaaxal prisonniers yi jaaxal nañ ñëw ñu defar leen duutuñ dugg ci naka su dul noonu duutuñ sàcc duutuñ fen dañ leen defar bañ defaru dama bëggoon sax ñu tabaxal mu benn miir bu yaatu ci àll bi benn prison bu yaatu yóbbul ma prisonniers yëpp képp ku bon la yóbbul ma ko fa man mu yóbbu ñu yóbbu ma fa man ak suma docteur yi ma àndal nga xam ne moom amuñ beneen liggéey lu dul loolu wallahi dañ leen defar ndax yàllaa ñu ko xamal yàllaa ñu xamal xam-xam defar nit yàllaa ñu ko xamal xam-xam defar nit rek nit yàlla yi fi nekk ñu leen di topp ñu seexal ay nit ñu ngi leen topp lan la leen toppee woon mu defar ay nit seen diggante ay yàlla ñi fi ne ay xale liñ defaroo fii ci biir dëkk bi dem yéen ngeen Ndar fii ci biir Ndar bem daj fan ngeen gis ku defaroo noonu bu gëmul li may wax a def ay gistoon xool kon xale yi niñ mel maa ngi koy diggalee Serigne Moustapha wóor na ma ne bu gisoon xale yi tey xolam dana set ndax moom lu baax rek la bëgg wóor na ma ne nit du ko ko dee yoon tey ñu ne ko ci biir lislaam gii de ci biir yoon murit gi am na ay kuréel yu ñu wax ne yu woowee Nuur Daara Hizbu Rahmaan an taxaw ndaw ñi ñooñ de taalib Seex Ibrahima Mbàkke lañ ñoom de defar jullit ñi rek moo leen tax a jóg te wallaay ñu ngi ci sonn am na ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen lépp am na ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen lépp man xamoon naa fi benn jëmm joo xam ne day xëy di jaay lépp lu mu jaay ba ngoon jot ci la koy dugal ay at mu def ko xëy na bëreer yàlla may ko tawfiix maanaam mu am ñu mu ci àndal ci ay at mu koy def xam ngeen ko jàmbaar la def na ko te yàlla moo tax mu def ko def na ko lépp lu mu jaay ci kapem gi mu ne joxe na ko addiya su ko defee altine bi nga xam ne moom la ñuy defaree nit ñi ñu ci jënd café ci jënd biscuit ci jënd yeneen ak yeneen mu jël soxnam yóbbu ko ci kaw ga ay waajuram yore leen yore ko lu tax mu def ko ngir bëgg nañ ci def loolu bari na fi de mu tudd ñëpp waaye loolu moo fi bari ana rijaal nu ñëpp xam nañ ko moom laa doon wax fi léegi xam naa ne moom su mënoon def daal soo amul xamoo ne loolu dagan na day def daal dugg ci prison bi pour ñu tëj ko foofu pour mu defar ñu fa ne bari nañ ci bu leen ma tuddloo ndax su may tudd tamit danaa am ku may bay ñoo ngi ñu bari am na fi ñu bàyyi seen liggéey ñëw taxaw rek ngir liggéey Hizbu Rahmaan ana rais Hizbu Rahmaan ñëpp xam nañ ko ana rais ma ngi fi ci moomam dañoo taxaw